ko Mame Mor Mbaye di waxee Moustapha Jaxate nag la sama ndijaay la ndax Jaxate la sant waaye gars yi ñoo naan ko Moustapha Jaxase nee na dañu war a supprimer xuddaam ak Safinatul Amaan Moustapha nag yàgg na dal ci kaw kuréel googu ak yeneen yu ni mel ndax dangaa dëppoog Moustapha ci li mu wax wala Moustapha mii dañ ko war a jubbanti xamal ko kuréel gi li muy liggéey ca Touba. mais bu dee si côté Moustapha Jaxate nag ñoom il faut que ñu iri ko. iri ko waaw. xam naa nag gëj naa dem Touba waaye ñu fexe koo iri fenn. te buñ ko iree ñu doon am mbooloo ñu fexe koo tëcc. non tëcc pour lan mais tooñul de xalaatam la wax rek. il faut ñu tëcc ko. tëcc pour lan ndax xam nga lu tax te moom. yaa son fan yi apologie rek ngay def. non li may wax ni farata la de son yi. maanaam tëcc ko. tëcc ci lii muy wax yu méttee ndax man Moustapha Jaxate dafa bëggul ku baax. bëggul lu baax ginnaaw nag bëggul ku baax bëggul lu baax te nit ñu baax ñaa ngi fi lu baax laa ngi fi léegi nañ ko jéem a tëcc ginnaaw waxoon naa la ñu yóbbu ko place de l'Obélisque buñ demee si teewaayu ñëpp ñu wat ko ba mu set ñu duma ko ginnaaw nungu ñoo def loola léegi nañ ko iri tëcc ko si ab koñ buñ ko tëccee bàyyi ko bu ko defee moom mu xëy di dugal ay pelanteem rek. nga ne Moustapha Jaxate bëggul lu baax bëggul ku baax. waaw bëggul lu baax bëggul ku baax.